cher internet yu enquête 221 dal leen jàmm ci li gën a fës ci yëglekaay yi ñu commencé kook l'observateur bi desuwaat ci audit bi nga xamante ni waa ARMP defoon nañu ko teg ci rapport bu Cour des comptes ba ci rapport bu IGE yéenekaay bi duñu xamal ne gis nga nguurug Sénégal gii bu ñu bëggee dégg dëgg weesuwul nguurug wuruj ak sàcc alalu askan bi te nag kenn du wax ñoom ñëpp a yem ci jamono bi ñu leen di protéger askan baa ngi dee xiif ñi amuñu lu ñu dundee ñi ñoom ci ay jafe-jafe yu metti Mimi Touré ci biir yéenekaay bi ne scandale yi de moom dafa ëpp moom te bu ko jëree sax dinaa def proposition de loi ngir ñu xoolaat doxalinu mission IGE yi en tout cas yéenekaay bi xamle na ne gis nga ñàkk jom ak ay sàcc lii dong la ñu nemmee ko fi mu toll nii ci kuréel yi wër nguur gi La Tribune yéenekaay moom dellusiwaat ci jafe-jafe gi nga xamante ni moom la groupe des médias nekkee jamono ji yéenekaay bi ne fi mu toll nii de Bougane Gueye Dany bépp compte boo xamante ni amoon na ko di ko fayee employeur am yi mën na la compte yëpp la ñu bloqué jamono ji teewul rajo beeg télé bi fi mu toll nii sondage bi mujjee génn ñoom ñooy numéro 1 ci Sénégal gii ñoom la ñuy suivre te ñoom la ñuy bàyyi xel en tout cas yéenekaay bi taxawaat na sell ci sondage bi nga xamante ni def nañ ko ci atum 2021 jàpp 2022 ne ci wàllum rajo fii ci Sénégal Zik FM moo jël pay bu dee télévision Sen TV moo jël pay ci jamono boobu nguur yi fi jaar yépp ki jël pay ci wàllum emprisonnement weesuwul nguurug Macky Sall gi nga xamante ni jamono ji lijjantiwul ndax député nga lijjantiwul ndax kilifa diine nga lijjantiwul néew di doole nga lijjantiwul ndax borom barke nga mën na la jamono ji lañ lay jaay doole tëj la comme c'est pas possible yéenekaay bi ubbi xët bu yaatu ci coow la amoon ca biir assemblée nationale ne ñaari député pire yi ni ki démb la ñu jàkkaarloog enquêteurs yi te bu nu moytuwul danañ pett seen mandat député bii ndaxte ñoom ca prison ba réew mi quotidien di ko dëggal ne Massata Samb ak Mamadou Niang démb ci 10 heures fekk na leen ca dikk waaye fi ñu mujjee ak ñoom moo di teg leen garde à vue yéenekaay bi def taxaw seetlu ci seen cas bii ne est-ce que flagrant délit la en tout cas bu dee moom la moom jarul sax ñuy lijjanti wàllu immunité parlementaire li jaral laajte kay dëgg moo di keroog li xew ca biir assemblée nationale est-ce que mën nañ ko jàppee flagrant délit waaw wala déet ci jamono boo xamante ni am na lu jiitu mbéj bii ak wéq gi bu fekkoon ne ñoom ñaari député yi dara xewutoon ca biir assemblée nationale ñu jékki-jékki fekk Amy Ndiaye ñibbi fa mu toog daat koy sot-soto loolu mën nañ ko jàppee flagrant délit waaye lii xew ca biir assemblée nationale xeex la woon kenn ku ci nekk nag di jéem a def lu mu mën ngir mën a naqaral moroomam kon amul leen lu ñu mën a teg ci table bii na lii flagrant délit la ba tax nañu daal leen di jàmmet leen en garde à vue li jëntewuñ sax seen immunité parlementaire Vox Populi di ñu nettaliwaat la xew démb ca kanamu enquêteurs yi ak député pur yi yéenekaay bi ne benn laa la wax benn question Massata Samb ak Mamadou Niang tontuwuñu ko ndax li ñu jàpp moo di ci réewuk droit la ñu nekk feek ñoo ngi ràngoo ak seen immunité parlementaire yoon amul benn droit di leen teg loxo lii moo tax 10 heures ba 18 heures et demi laa la wax question yi enquêteurs yi posé yépp ñoom Massata Samb tontuwuñ ci benn seen avocat ñoom ñaari député pur yi di maître Adama Fall moom mi nga xam ne ci biir yéenekaay bi ne garde à vue bi ci boppam moo jaaduwul bu fekkoon ne dañoo nekk en flagrant délit amul benn problème waaye lii xew ca biir assemblée nationale mënuñ koo jàppee flagrant délit kon nag li waroon moo di ñu déglu leen daal leen di libéré ñu demaat ba beneen yoon bu ñu leen soxlaa oo leen wala boog ñu yëkkati seen immunité parlementaire ba noppi convoqué leen déglu leen ba noppi bu leen neexee nañ ñu defeere leen source a moom desuwaat ci association des maires du Sénégal bi nga xamante ni élection yooyu moom fi mu toll nii jeex na ndax président Macky Sall ci boppam dugal na ca loxoom yéenekaay bi ne fukki candidat ak ñeent ñoo amoon ci élection yii kenn ku ci nekk bëgg a jiite association des maires du Sénégal waaye président Macky Sall ci boppam moo dugal loxoom ci yëf yi moom président Macky Sall dem sax bay xamal DG yii ne leen amul kenn ci yéen koo xamante ni mën na jiite association bi ni mel wala sax muy jiite conseil départemental yi en tout cas li wértéwoon moo di DG bu AGETIP bëggoon na nekk candidat DG administration yi tamit bëri na ci ñoo xam ne bëggoon nañu nekk candidat nii la leen Macky Sall CP ba ñu seet wecc ci élection bi daal leen tegee côté yéenekaay bi ubbi na xët bu yaatu ci coow li nga xamante ni jamono ji mu ngi ca biir assemblée nationale gannaaw mbéj gi nga xamante ni mbéjoon nañ ko Amy Ndiaye ñibbi ca biir assemblée ñaari député parti pur yi fi mu toll nii nag jàkkaarloo nañ ak enquêteurs yi ni ki démb waaye fa ñu mujjee ñoom ñaar ñëpp moo dañ leen mettre en garde à vue ni ki tey ji lañ leen fas yéene déféré ñu daal di jàkkaarloo juge bi yéenekaay bi na Massata Samb ak Mamadou Niang ci yam amul benn question bu ñu tontu ci kanamu enquêteurs yi saa yu enquêteurs yi yëkkatee benn question lañ leen di tontu moo di faaw ngeen yëkkati suñu immunité parlementaire respecté ñu te xam ne ñun ay député lañu maître Abdi Nar Ndiaye di xam ne ci biir yéenekaay bi ne léegi ñu leen tey ni ki démb laa la wax moo jaaduwul li waroon moo di ñu déglu leen daal leen di bàyyi ñu dem ñibbi seen kër waaye lu ñu gis jamono ji ci dossier bi moo di mu ngi bëgg a tourné wu ci leneen léegi ko yéenekaay en tout cas audition bi démb yàgg na de mën na la 10 heures ba 18 heures et demi lépp juróom-ñetti waxtu député yi jàkkaarloog enquêteurs yi amul nag benn réponse bu ñu joxe ci seeni question en tout cas Massata Samb mu ngi en garde à vue Mamadou Niang mu ngi en garde à vue ñu leen di toppee coups et blessures volontaires yéenekaay bi ne gis nga lii di xeeñ fi mu toll nii ci biir réew mi fa muy mujjee mën naa ñàkk a neex de en tout cas li wértéwul moo di président Macky Sall moom lijjantiwul ndax askan bi tontu gi mu leen di tontu ci troisième candidature bi neex na leen waaw wala déet démb daal la mu xam le depuis New York moo di ma nekk candidat wala ma ñàkk nekk candidat ci yam li wértéwul daal moo di Sénégal moom coow la fa am nekkul coowu juridique bu fekkoon ne ci wàllum loi dong la ñuy toog di waxtaanee su boobaa sax ñu ne waaw coow li jar na ko waaye ñuy wax ñëpp dañuy éliminer candidat comme nu mu leen neexee man nag lu jëm ci sama wàllu candidat moom bés bu ma safee rek laa koy wax enquête yéene kay na li jara càmbar kay dëgg moo di fi mu toll nii dossier yi nekk suñu kanamu justice bi nga xamante ni tàng na jër yéene kay bi ne en tout cas Pape Alé Niang mu nga ca biir kaso ba Papito Kara mu ngi ca biir kaso ba Ousmane Diagne mu ngi ca biir kaso ba lii raam nag fi mu toll nii moo di ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr kenn ci ñoom ñaar danañ dem ci biir kaso ba bu ñu leen àttee naka noonu tamit député parti PUR yi nga xamante ni fi mu toll nii ñu ngi en
garde à vue ni ki tey lañ leen fas yéene déféré ñu jàkkaarloog juge bi en tout cas coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr moom démb lu kenn mësutoon a yaakaar mujjee naa am ndax sëriñu Adji Sarr bii di Baye Mbaye MC mujjee naa yóbbu lépp lu mu yoroon comme preuve ci kanamu juge bi ba noppi ni ki tey ji ci àllarba gi dana def conférence de presse leeral lépp la libération yéenekaay moom dellusiwaat ci braquage bi nga xamante ni defoon nañ ko ca marché bu Mbour yéenekaay bi dañoo xam ne juróom benn suspect nag fi mu toll nii teg nañ leen loxo ndax jàpp nañ ne dañoo am link ak Ali Kouyaté mi nga xamante ni moo doon tiré ci kaw nit ñi te pour preuve rek am na beneen arme boo xamante ni ba ñu demee ca kër Ali Kouyaté fekk nañ ko fa ay téléviseur ak limu gu moto gu takku laa la wax la ñu fekk ca kër Ali Kouyaté ci doonu Thiès quartier bu Ngent fa mu dëkk lii di gën a dugal nag Ali Kouyaté bii dossier am di gën a diis ñuy xaar nag enquête bi jeex ñu xool juge bi lan lay teg ci kawam yàlla baax na mbokk yi ñu leen nag jàmm ba suba ak jàmm incha allah